mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Auzubillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wakun li dëhra wakun maay wakun li saayiqan fawqa maraamiya bikun salli ala saalihi waxul masalo as-saadiqu sidqu salaatan toslahu barke borom Touba. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara mboolem daara ndaw yu Asaliha biir réew ak bitim réew mu mel ni daara ndaw yu Asaliha zone Touba ñu ngi tey fii ci jumaa yi Touba di ko dundal ci Laylatul Qadr gi nga xam ni alxuraan moo ñu ko digtal wax ni xayru min alfi sahrin alxuraan wax ni moo gën junniy weer te junniy weer yooyu rek la wax waaye mën na ko ëpp mën na koo jël gën 1000 fois kon bis bii di nga xam ne si mooy guddig Laylatul Qadr daara ndaw yu Asaliha am jaayante guñ ci am amuk daw guñ ci am seen digg ak Serigne Saliou waaye seen digg ak Serigne Touba waaye seen digg ak alxuraan ji nga xam ne si moo tax moo ñu wax nan la ñu fonk Laylatul Qadr ñu dajee fii dajale seen ay bernde indi ko fii ci penku jumaa ji fii nga xam ne si fi leen fi mooy kër Serigne Saliou war koo séddale war koo jox mbokki taalibe yi nga xam ne si ñoo toog ci biir jumaa ji liggéey bi nag di liggéey bi rafet ñu ànd ak suñu ay mbokki taalibe bi ànd ak jëwriñ yi ñoom Serigne Saliou ñoom jëwriñ Abdou Lahad Kane ñoom jëwriñ Moussa ak mbokki soxna yi ñoom soxna Nabou ñoom soxna Maam Jaara Saw ak ñoom Anta Sarr ñoom Ndey Caam ñoom soxna Bali buñ lemee dëndul matal ak ñoom soxna Absa liggéey bi nga xam ne si tey nag moom lañu Serigne Saliou bàyyee daara ndaw yu Asaliha ànd ci ak Serigne Cheikh moom Serigne Saliou war koo doxal ci na nga xam ne si mooy na ko Serigne Cheikh bëgg waaye moom na ko Serigne Saliou bëgg te noonu jàpp na ni moom noonu la ko Serigne Touba bëgg ndax loo gis lu ne bu fi jógee am na ñu ko war a wutu ndax Serigne Touba moo wax ni zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tattahidu loolee nag dafa feeñ ci sëtam yu baax yi nga xam ne si mooy Serigne Cheikh ñu ngi koy ñaal mu yàgg fi loolu déwér di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi déwér mbokk yi daal tey am nañ contentement am mbégte am xol bu féex ci tey ñu jàkkaarloo suñu kanamu waa ji di Serigne Saliou Mbacké war a sédd la jaam ñi ay berne yoo xam ne si daara ndaw yu Asaliha zone Touba ñoo ko defar war koo sédd mbokk taalibe yi kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw mu mel ne sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di tuub tey jégalu mu mel ne Laylatul Qadr moom dafa nekk guddi goo xam ne ci biir weeru koor dafa ne guddi gu màgg goo xam ne maanaam nit ñi nag maanaam dana ñi ko gën a xamee muy doomi Serigne Touba yi di Soxna May ndax moom it ku ko fonkoon la waaw mu mel ne it Serigne Saliou mi it daana ko seeti moom it bi mu fi nekkee waaw mu mel ne maanaam ndawi saalihaat ñoom it di xeeñtu jëmm jooju di Seexi Saaliha ba fépp foo xam ne nii Laylatul Qadr jot na wala lépp loo xam ne nii lu baax la lu jëm ci yoonu Serigne Touba waa ndawi saalihaat dañ ciy jóg dañ ciy dox dañ ciy wax mu mel ne loolu ñun ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax te it xam ne ndaw moom ci jamono ji ñu toll mën na xeeñtu leneen mais bu suñu borom dogalee ñu xeeñtu lu Serigne Touba li ñu xeeñtu lépp di Serigne Touba kese loolu dañ ciy am ak mbégte ak dal bu baax a baax te di leen soññ di leen ñaaxaat di wax ne ñu ngi seen gannaaw ndax yaakaar naa moom fas moom làbbale ko moom ñàkk a daw doxul bëgg mu gën a daw a tax kon nag ñu ngi leen di ziar bu baax di leen tuub tey jégalu bu baax di wax ne Serigne Saliou mi nga xam ne moo tax ngeen di liggéey yal na leen fay gën nga fay barke Cheikhul Khadim di tuub bu baax a baax di jégalu di wax ne guddi gi daal lépp lu ci waay def ndax na jàpp ne maanaam defulu ko kenn boppam la ko defal ndax jëf moom ndax ñàkk moom du mooy mbagum borom waaw kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi tuub bu baax di jégalu jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen waa daara ndaw yu Asaliha di leen nuyu fépp fu membre ndaw yu Asaliha nekk di leen jaajëfal di leen wax ni leen lii nag mbiri Serigne Saliou rek la di ñaan nag nii ñu ko tàmbalee nii ñu eggale ko ba mu egg fu kawe suñu njootu waaw gis nañ ci daal yokkute bu baax a baax a baax a baax te lépp dañuy war ne Serigne Saliou moo ko waral te yoonu Serigne Saliou mën naa ne am na tànki kanam mais amul tànki ginnaaw waaw maa leen sant bu baax a baax a baax di leen ñaan nag ñu jàpp gën a takku gën a. auzu billahi min sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëf sëñ Cheikh guddi gu sell gi ndawi Asaliha fas yéene taxawal te nekk ci nii fas yéene ci defal ay xéewal yoo xam ni dañ koy jox mbokku taalibe yi daje ci guddi gi muy lu rëy te sëriñ bi fàggul ñu lépp di ak sant ndax Serigne Saliou mi ñu ci boole
loolee nag ndawi as-saaliha seen yitte moo di fexe ba mboolem luy liggéeyal bi sëñ Touba ak lu nekk ci diine ak lislaam ñu wane ci seen taxawaay boobee nag am nañ ci ndimbalu Serigne Saliou lool waaye lépp di ak cant guddi gii alhamdulillahi al mujib bisil xadar man xase naa fadlan bi lalati xadar nga xam ne Serigne bi moo bind xasida googu di sant bu baax a baax noo ngi ànd ak moom di sant loolee di sant bu baax ci taxawaay ndaw as-saaliha waaye lii rek nag du seen taxawaay dañoo bëgg mbooleem lépp luy liggéey bu nekk ci lislaam ak diine te bokk ci yoon wi rek ndaw as-saaliha am te taxawaay bu rafet suñu yitte nag lépp Xelcom la waaye ñoo ngi fas yéene def ci mbooleem loo xam ni yoon wi da ciy taxaw ak mbooleem loo xam ni islam da ciy am wàll ak diine ndaw as-saaliha ba ñuy taxaw def ci seen kéemtalaay kàttan ak liñ man loolee nag lépp ñu ngi koy def ngir liggéey ko Serigne Saliou rek wutali borom Touba rek liggéey borom Touba jaare ko bu ndub Serigne Saliou bi waaye lépp di ak sant tamit waaw loolee daal mooy yitte ndaw as-saaliha ñoo ngi ñaan Serigne bi kat ndunu sa dimbalu ñu baax a baax wal aali wal ashaabi wa jaal mu si afdala tawfiqi wa xayra si bàkk Serigne Touba